يقيني إلى الجنة بما ليس يهمد رسول كريم بيننا زار أحمد يقيني إلى الجنة بما ليس يهمد رسول كريم بيننا زار أحمد يقيني إلى الجنة بما ليس يهمد رسول كريم بيننا زار أحمد ربي بما يسرح أذان خاف بجاي أفضل من لله لجا ربي بما يسرح أذان خاف بجاي أفضل من لله waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi nan santaat yàlla bu baax a baax te xam ne yàlla fàttewunu ndax barab bii ñu ne ak
jëmm ju tedd jii nga xam ne daaw fii la taxaw ne xanaa nit ñi kay ñooy sonn rek kenn ku ne ñëw naan nangam ak nangam laa bëgg waaye nee na yàlla may na ko yàlla may na ko su toogee nii nga toog ne la seen ko loo bëgg ci lu baax fasal nee na da nga ko yóbbaale. liy firnde ji mooy soxna Boussa Ndiaye damaa xamul mi ngi may dégg wala déet sànq bi nga koy siyaare fee ñun ñëpp la jooyloo ndax dana ko ñun jigéen ñi liñ la fi diisoon daaw am nañ ko ba am lu kawe suñ jot te man mën naa koo waat fii am na ñoo xam ne ren mosuñoo amub liggéey te liggéey nañ crise bi ñuy wax le sëñ Abdou Fatam sëñ Fall ne woon maa ngi leen di jox rendez-vous 2017 crise bi day jeex tàkk du ma ko fi fekk crise bi jeex na kon nag sëñ bi ndegam yàlla may na ko ku jàkkaarloo moom loo bëgg ci lu baax soo ko fasee am ko nan fas luñ bëgg lépp ci lu baax kon aajo yu faju na sëñ Cheikhouna Mbacké mi nga xam ne mooy jawriñ ji dafa joxe ndigal ne ci turu sëriñ bi daanan jàng alxuraan ji waaye tey alxuraan borom moo ñëw borom alxuraan a ñëw ndax barsàq soo fa demee dañ lay laaj jan alxuraan nga yor soo ne alxuraan yi sëñ Bamba ñu teral la tabbal la àjjana bu dee jëneen alxuraan nag ñu xool ba xam foo ko jëlee loolu li gën a wéer mooy euro bii rek mën ngaa yor kayitu 100 euros te fekk na fals la te bu boobaa euro la soo demee mën ngaa dem fi barab it du doon fals waaye ñu ne loo yor nga ne dollar laa yor wala te lépp xaalis la kon looloo waral barsàq ñu naan jan alxuraan nga yor kon nag tey jii buñ jàngee ci dimanche ji nga xam ne sëñ Cheikh wax naa ko nee naa ko léeg-léeg ñu jàng fii fanweeri kaamil ñeent fukki kaamil juróom fukki kaamil juróom benn fukki kaamil ndax nu mbooloo mi toll waaye dibéer ju ne ban sancee kër gi ak léegi fukki at ak benn ñuy dugg ñaar jenn dibéer ju manqué ñu jàng benn kaamil amul mu ne man danoo xër rek waaye benn kaamil doy na sëkk wala sax moom mën na ne ëpp na tey nag sëñ Abdou Karim Mbàkke Bari san njaboot a ngi nii góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi nga fekk fi say bokk say xarit sëñ Cheikhouna Mbacké ak i bokkam ñun ñëpp nag sant nan la gërëm nan la ndax xam nan bi nga tàmbalee dugg si ci réew mi ak léegi yokkute gi nga xam ne am nan ko kuy wax dëgg rek alhamdulilahi rabbil alamin ngay wax doomu aadama nag daa mel ne suñ ko mayoon Italie mu ne nan ma ci booleel France suñ ko mayee France mu ne Allemagne ak nangam nan ko booleel nga xam ne nguurug yàlla gi sax suñ ko doon may di ko may ba mu des fi da koy bëgg a moom waaye ku gore war nga ne alhamdulilahi rabbil alamin kon sëñ Abdou Karim Mbacké képp ku fi teew na ne sëñ Abdou Karim Mbacké yàlla na fi yàgg te wér sëñ Abdou Karim Mbacké yàlla na fi yàgg te wér sëñ Cheikh Sidil Mokhtar yàgg fi te wér ñun donga yi ñu yàgg fi te wér te lu waay bëgg ci lu baax Serigne Touba am na ko mën na ko sëñ Baara Mbacké nag mooy koo xam ne moom su masaa toog di ñaan moom sëñ Baara kenn nekk ca catul mbooloo ma am na koo xam ne daa nekk ci catul mbooloo ma sëñ Baara di ñaan bi muy ñaan sëñ Bassirou Mbacké daa wax ne ku la munta ton ci sam xel wutil keneen koo jébbalu xamal ne ma tut ab sëriñ bi muy ñaan kooka nekk ca catul mbooloo ma naan man day xanaa ma tàllal rek waaye man lor bi du egsi ci man sëñ Baara bi mu taflee sëñ Baara dane ko bu doon bala yaa njëkk a daanu ey mu daal di xoole mu ne ko bu doon bala yaa njëkk a daanu kon fu waay ne jërul buuxloo jërul xat-xatloo nan xam ne aajo yi faju na ci saahir ak baatin sëñ Abdou Karim mii nag ab taalibeem bu ñuy wax Baari Njaay ca Mbàkke Baari daanaa leen ko nettali nee na ma yéen mënu leen a ñaanloo sëñ Abdou Karim boo melul ne ab dof saw yaram naqari mënoo koo ñaanloo ndax soo bëggoon asamaan si xeddiku sax neel sëñ Abdou Karim asamaan si dama bëgg mu xeddiku sëñ Baara moomu nag lan moo tax mu wax loolu sëñ bii ci boppam yàlla na fi yàgg te wér sëñ Saliou Mbacké dafaa ñëw sëñ Saliou ne ko sëñ Abdou jege sil fii ñaanal ma ci sama tànk yi ndax yow de yàlla def na ci yow loo ñaan mu nangu sëñ Saliou Mbacké moo ko wax sëñ ñu di ko wër di ko siyaare Mbàkke Bari di ko siyaare ba sëñ Baara Ndiaye nee na ma ci bayti ga la ma ko doon nettalee nee na ma man nit rek laa mujj mënatumaa taxaw ñuy téye nit ñu guddeeg bëccëg nee na fi ma ne man daal nit rek laa damay tëdd sëñ Abdou Karim ne ñoo koos ci kawam jël ñaari bëti woom yi teg ko ci dënn bi mu ne ko waaye sëñ Abdou dag may rey mu daal di laal làmmiñ wi mënatut a wax mu laal bëj yi gisatut mu laal cër yi mu dee nee na mu yóbbu ma bar sàq ma fekk fa Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Fall nee na ab diir mu daal di laalaat bët yi mu ne xafeet mu laal làmmiñ wi mu mën a wax mu laal cër yi mu ne ko Baara xam nga foo nekkoon mu ne ko deewoon naa kay mu ne ko sag ruu mi ngi nii ci sama loxo bi yow sag ruu mi ngi nii ci sama loxo bi daan ne jege si leen fii ma won leen ak ruu ni muy mel ñoom ñëpp daw ne ko Mbàkke bul na ko woon ëttanuñ ko keroog la bind ab téere jox ko sëñ Baara Ndiaye ne ko dee ko takk ci baat bi ndax demoon na barsàq kooku mooy sëñ Abdou Karim sëñ Abdou Karim ku lay laaj na fexe ba gis ma ku lay laaj na ma gis man de mënuma koo xam waaye li ma ci xam moom maanaam musuma koo dégg ci kenn ku dul sëtub sëñ Touba tudd sëñ Abdou Karim Mbàkke Bari barke Xaadimu Rasuul ba may dem Mbàkke Bari damaa waxoon sëñ Abdou Karim damaa waxoon ne sëñ Xaadim Muudu Baara dane ma liggéey bi ngay liggéeyal sëñ Abdou Karim su ma amee jot dañuy ànd ma am fa ñetti fan ñeenti fan su ma ko amuti jaar si ci man
ba ma xëyee sëñ Bàcci Jóob di ma reetaan ne ma yow dem dëkk boo xam ne mosoo koo xam ma ne ko daal damay laajte waaye nag damay jaar guy mbind ngir gis sëñ Xaadim bi ma ñëwee sëñ Xaadim daal di ree daal ne ma man de mënumaa dem waaye borom Mbàkke Bari ñëw na te de nee na day fanaani Mbàkke Bari te man maa ngi façon ci kër sëñ Mbàkke Jóob ne man day mosuma faa dem waaye naa fa dem ci na mu gën a jàppandee xanaa na mu gën a jàppandee mooy sëñ Abdou Karim gaare dugal ma ci otaam ba gaare Mbàkke Bari loolu koy moom moo gën a taw feex keroog la ma naroon a passé sëñ Abdou Karim mii otaam la taxaw ca mécanicien ya am lu mu doon defarlu ñooñe ne ko dunu laal ab dërëm da nga ñuy tefli maa yëkkati dara teg ko ci seen loxo ne leen lii moom addiyeel ndax man damaa waroon a paas te la ma ñaanoon it xam naa ko fas naa ko te du fecc ko waaye moom mii de moom jëmm la joo xam ne ku yàlla baaxee nga toog fi barab mën a waat ne toog naa ak moom benn jotaay benn minute xamal ne yàlla fàttewu la yonent bi fàttewu la sëñ Tuubaa fàttewu la ku fi toog ku ne xamal ne sa aajo faju na ci zahir ak ci baatin xanaa kay boo fi jógee ngay faj aajo boo fi jógee ngay faj aajo waaye sa aajo moom waxatuñ ko moom nan fexe nag bay faj aajo mooy kenn ku ci nekk bañ a iñaan bañ a soxor te kenn ku ci nekk bu ne woon lii mooy tawféexi Sëriñ Tuubaa soo geesoo jox ko kee jox ko kee jox ko kee ba mu dellusiwaat ci yow loolu mooy fajug aajo ndax murit kat bu tayeelee du murit bu nayee du murit bu bëggee du murit am na mbokk tijaan boo xam ne léegi rek ci jotaay bi damaa xam ne Sëriñ Tuubaa yàlla nangul na ko waaye bu koy nangul message lay doon boo xam ne da nga koy liir ci jotaay bii ñaata taalibey Baye Niass ñaata taalibey El Hadj Malick ñoo ñëw sukk fii ne dañ koo dégg yaakaar barkeem te nekk ci ay problème kooku kon maamam ma duggoon ca géej ga ndeke ne ba mu fay dugg ak ñu di ko lakk ci sawara wa tey jee taxoon kooku mooy ki nga xam ne mooy boot ci zahir mooy boot ci baatin Sëñ Tuubaa day yóbbaale waaye kenn du ko yóbbaale am murit wërta xatal buñ xatal Ahmad Khalifa Niass Sidi Lamine kenn ku ci nekk nee nga Sëñ Tuubaa du ko nuy def ci poos Sëñ Tuubaa ñëpp a koy bokk Sëñ Tuubaa ñëpp la Sëñ Tuubaa dafa am taalibe yoo xam ne ëllëg yawmal xiyaam la koy xam waaye nag boo sukkee jébbalu moom xam ne nag taalibe nga kon sëñ Abdou Karim ñoo ngi lay ñaan ci daraje sa maam alxuraan jii nga xam ne dañ koo jàng sëñ Massamba Diop jiite kaamil bi ñu jox la ko jox ko sëriñ Cheikh ñu di ko xatmu nanga nu booleeg sirru alxuraan te am nan ko ndax tout tànk yi yëpp nee na ñaan ci dari sëñ Baara ñu mokkal alxuraan te buñ ko doon mokkal du ko wax nee na ñaan ci sëñ Baara tam ku fi nekk tout tànk nga mën a amal sa bopp njariñ amal njariñ say wayjur amal njariñ liggéey sëriñ Touba bi kon aajo ji faju na sëñ Abdou Karim yàlla na nga fi yàgg te wér na ñëpp toog ñu jàng xatmu bi ñu ne amin waaye mbokk yi am nañu bu nee tëf rek dañuy daal di dem ndax xam na ne aajo faju na te fii kër sëñ Touba la te kër sëñ Touba dafa am lu mu laaj te sànq rek wax na ma lu mat ñett ba ñeenti jàkka yu ñuy tabax te nee na yokkoon ci kuddu liggéeyub sëñ Touba ñu wëlbatiku liggéeyub sëñ Touba bi soxlanu ndax raata bi ba nëga ni sëñ Seexuna Mbàkke fii ci jotaay bi danaa ko fàttali képp ku ko man bala ngaa génn kër sëñ Touba gi soo ko mënee na nga ko def sëñ Seexuna Mbàkke dafa wax ne raata bi nga xam ne moom lañ war a mottali képp ku yëkkati 20 euros la nga sasoo woon moom da nga koy joxe waaye 20 euros yi nga yëkkati ko ne fasoo naa mottali raata bi nee na benn euro bu ne jaayante naag sëñ Touba dana doon aw fan wu yokk ci li nga waroon a dund ah loolu de neex na offerte la waaye nag daa wax ne bala ñoo egg ci 12 septembre kon offerte bi mi ngi yem ci 12 septembre kon ku naan damaa bëgg a gudd fan sëñ Touba léegi ubbil nañu offerte gudd fan kon ku ko man ca taabal jee na nga dem joxe fa 20 euros yoo xam ne da nga naan joxe naa ko te sëñ Seexuna yëmu ci nee na 20 euros yi boo ko joxee ne fas naa yéene mottali raata bi benn bu ci nekk ñu def ko aw fan muy ñaar fukki fan yooyu neen nu sax njaboot toll kenn ku ci ne des koy jox ñaar fukki at yooyu at mu ci ne dañ koy defal sa njaboot ak nun mën a toll nag kon loolu lu baree la lu sakkan la buñ ko fàtte waaye nag ci jataay bi am na liggéey yu taxaw ci sunu kanam ndax sëñ Abdou Karim mii doomam dafa yaroo ci kër baay sëñ Abdou Diop mii jàng fa alxuraan def fa lépp sëñ Abdou Karim wëlbatiku ne leen du ma ko yóbbu fenn fii laa koy bàyyi mu dëkk ak yéen doon fi seen sëñ Baara na ngeen ko fi wëtal kër na ngeen ko fi wëtal lépp Abdou ñoom ànd ak seen famille bokk ya wëlëree ñëpp kenn ku ci nekk ñu fas seen taxaw wëtal ko kër am na at moo xam ne laajaloon naa ko fii ñu génnee ci 800 euros ku ne xam ne mën na ay tonnes ciment alhamdulilahi rabbil alamin waaye loola nag dañ koo war a di baamu di ko baamu ndax Abdou mii de man damaa jàpp ne su doon jaay miskit su ñëwee fii ci kër sëñ bi war naa jaral ndax man ki ma gën a maanaam ñëpp laa yéene aw yiw waaye nag am naa fayday bu fekkee ne su ma geesoo gis la ci liggéey sëñ Touba yow yaay sama client te loo nekk daa ci nekk boo doon jaay kën yi du ma ko jënd ci kenn ci yow laa koy jënd sëñ Cheikh Mbacke daana wax ne bu leen jëggaan yi kuy ràbb ngunu sax te yaakaar sëñ Touba tey dox bu ngeen bëggee ngunu dem leen ci moom kon
ku na am ñaar kenn jóge fële ca kaw kenn tàmbalee fii ñu dajale addi sëñ Tuubaa joo xam ne liggéey boobu nga xam ne doomi sëñ Abdou Karim la sëñ Moustapha ñu dana des na ko ca def ak it ñu boole koo fas ci joxe ci néegi yàlla yooyu nga xam ne wax nañu ko te mënuñu koo ñàkk bañ a def ndax kat fii lu waay bëgg ci lu baax ñëwal kër sëñ Tuubaa la te sëñ Seexuna Mbàkke ngi nii mooy seere si mosumaa gis mukk kenn ku fi bëgg dara lu baax ñëw te aajo ji fajuwul waaw waaw waaye bu amee kuy dox ndànk di joxe rek maanaam daal lu ci waay dégg boo bala ngaa génn li laay war a suul na nga ko def ndax lépp offerte la ñaar fukki euro yi nag moom ku ko man bul romb waa taabal ja bu nu taflee ba noppi nanga bal ci waa taabal ja nga yëkkati ñaar fukki euro démb rek bi ma demee Fano 328 euros daje na fa yoo xam ne ci 20 euros yooyu la dugg jox naa ko sëñ si sàmm ba bindal ma reçu bi te ña ko joxe matuñu ñeent fukki nit boo ko dee xoole ñeent fukki nit kon loolu Pastef la te nit ñi ngi koy dégg sëñ moom yow yàlla na sëñ Touba fayal kon na ñëpp àgg suuf kuy joxe addiyaatam ki koy joxe moom jërul ngay wax jërul muy ki koy nangu lool boo junjee da nga ko jox te dana ko jël na ñëpp maase ñu jàng xatmu bi sëñ Cheikh Mbacke mi koy jàng itam sëñ Cheikh Gaïndé Fatma leen ko tuddee sëñ Mohamed Mbacke di féeteem muy référence am sëñ Cheikh ñi ngi lay daloo ci pàkk boo xam ne bokkoo ko kenn kon ñoo ngi ñaan yow it sëñ Cheikh nga yàgg fi lool te wér yàgg fi te wér ak sa njaboot yàgg fi te wér ak ñun dongo yi barke borom Touba ku joxee gudd loxo nag li lay ñaan mooy toogal àgg suuf mu jàngee xatmu bi ba noppi def ay kaddu ku war a joxe loxo rek da nga joxe loxo sëñ bi doog a yëg ci kaw bismillah waaw insha allah ñiy dajale addiye ji nan baral seeni jéego ndax sëñ Cheikh daa wax ne alxuraan du ànd ak lenn kuy joxe addiye yëkkatil joxe te bañ koo waaj waaw te toog fa nga toog te déglu waaw ñiy laaj addiye ji moom bu dajee des na ko saytu سجال عوفك على ذنوبنا ومن علينا بستر عيوبنا اللهم اجعل طوافك زادنا تقاوك زادنا وثقة بك زخرنا واعتقنا وأمن من جوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين اللهم بلغ ثواب ما خلقنا ونور ما تلوناه لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشائخنا ولأرواح جميع المسلمين والصلاة والسلام على نبينا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ñëpp sunuy aaji faj ñaan na ko ci Sëriñ Tuubaa ñaan na ko ci kàddu Sëriñ Tuubaa ci barke Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké sëriñ nee na fas na ko ci sëriñ bi képp ku fi ñëw rek sa aajo dana faju ñaan na itam ci barkeb sëriñ bi nun ñëpp suñ borom defal nu ay xéewal yu yaatu te nee na ku fi ñëw ku ne da nga ko am dogu na ko ci barkeb sëriñ Tuubaa kon nag nu itam nañ ko ñaanal ci barkeb Cheikh Mouhamadou Lamine Bara sunu borom guddal aw fanam wéeral ay cëram ba liggéey bii nga xam ne moom la sumbal ko maamam mu defee ko ni mu ko bëggee àggale mboolem yéene yi nga xam ni sëriñ Abdoul Aziz waajuram yéene woon na ko sëriñ Moustapha Mbacke yéene woon ko mu àggale yéene yee ci ànd ko ak rakkam jii ci wetam muy sëriñ Cheikh Aziz Mbacke suñu borom wéral ay cëram guddal aw fanam ndax moom mii day nun dañuy def ay cant ci moom ndax taxawaayam bu rafet ndax ña yor réew ma fañ àgg ci ay diplôme ci am njàng am na ko waaye loola lépp daf ko ni kupp ànd ak magam jii di ab sëriñam ni li ci loxoy sëriñ Touba doy na ko kon nag sëriñ Cheikh Aziz ñi ngi lay ñaanal yàlla na yàlla guddal sa fan wéral say cër ba li nga yéenee liggéey sa mag ju tedd ji nga ànd koog moom te nuyut ñu ànd koog yow ci barke sëriñ Touba jërë ngeen jëf sëñ bi dana lim ciy dolli mooy ñëpp danañ ami këyit
nee na jàmm it dana fi am nee na barkeb Sëriñ Tuuba nee na xale yeeg ñu ngi leen ci fasaale bu baax ñu dund ban fekk seen njariñ ñoom ñëpp seen njariñal waajur ñu fekk ko ñoom barkeb Sëriñ Tuuba sëñ Baara nee na ñaan na ko sëñ Baara te nee na li mu ñaan am na bis ne ka tey amin amin waaw bu ko defee soxna yi dañuy waaj a julli takkusaan bu ko defee da ngeen di xaw a waaw kii ba nele bu ko def buñ sal ben waaw mbokk yi ñi ngi ñaan na ñëpp àgg suuf ànd akuk dal niñ jégloo sëriñ bi léegi bañ jàng alxuraan ji ba noppi ca dégg ngeen li sëriñ bi wax kenn ku ne na fexe ba bu fiy jógee yóbbaale loo xam ne dana ko jariñoo sëriñ bi dafa ànd ak sëriñ Cheikh Assis muy rakkam kàddu yi nga xam ne moom la sëriñ bi war a jottali taalibe bi ci ay ndénkaane sëriñ Cheikh Assis mi moo koy jottali kon nun ñëpp nañ ànd ak yar ak teggin déglu sëriñ bi ba mu noppi buñ noppee sëriñ bi demul fenn kenn ku ne da nga siyaare balaa sëriñ bee dem waaye nun ñëpp nañ ànd ak yar ak dal ak teggin dégg nga ni sëriñ bi wax léegi ci alquran lépp lu mu mën a doon nga di ko sàkku ca nekku ci sa xol doo ko mën a am lépp lu nit sàkku ci njistal doo ko mën a am lu nit di sàkku da koy sàkku ci ak dëggu teg ko ci fi mu ko war a teg bu ko bëggee mën a am sëriñ baa ngi nii toog ñaanal na nun ñëpp waaye kenn mënut a nax sa morom kenn mënu fee jëlee loo xamante ni bi du sa pas-pas da koy mate ba mat sëkk sëriñ bi ñaan gi da ko teg ci kaw suñuy pas-pas kon nag nañ am ay pas-pas déglu ko ba lim war a wax mu wax nu ko ba noppi buñ fi jógee kenn ku ne xam li nga war a yóbbaale loolu mooy li gën nañ ànd ak yar ak teggin jërë ngeen jëf maa ngi jégglu ñëpp nag waaye damaa bëgg nun ñëpp ñu jariñu rek moo tax ma bëgg nun ñëpp ñu ànd ak dal déglu ngir yàlla ak jëmmi sëriñ Tuubaa li nu sëriñ bi di wax